هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك الغير والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك الغير والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك الغير والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك الغير والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة. bébé góor gi mi ma arrêté de. bu taxaw dem rek nii la ñuy def. ba mu yóbbaale ko koor gi dafa rek yow weeru koor gi ak koor gi ni mu demee nii xam naa naaj wi daa tàng rek baal ma dimbali ko rek baal ma dimbali ko rek. moom genre paa yi moom. waaw moom waaw kii ka la. na ngeen def waay. ça va yéen a ngi ci jàmm. Duraasi. ça va. ana sa papa. mu kër ga. naka weeru koor gi. ku baax na nga def waay. maa ngi bëgg jëm ba kër ga koor gi ma téye. waaw yéegal ma yóbbaale la. yéegal waaye déedéet waaye tamit nga naan ko déedéet. waaw yéegal ma. waaw jërëjëf bu baax déedéet waxul lool de. waaw jërëjëf xam naa koor gee ko jàpp. nga xam dañoo soof bay bëgg a dee. ko def kaw kaw yi nii rek. waaw xam nga daal mu sedd. dafay mu sedd. mooy loolu. mënuma lekk mënuma naan ci biir koor gi sama xel lépp nekk ci yow. yoo xam ne sama nam ma daak sa nam. ma fale ka nag ma def nii tey jii pour ñëw xam nga génne la ñu génn tuuti xam nga. waaw noonu la mais tamit nag de li nga jënd bagage yi bari na de. bagage yi non bariwul. yow xam ngeen seen sa kër yow lu ma fa def lu ma fa deful dama ko amul. xam naa si waa kër dinañ kontaan moom. non yéen tamit yéen damaa xàcc rek dóoraguma. ah bon. su ma dóoree ngeen waaru. kon tey bu neex. maa la wax loolu. ku baax ku baax. ku baax may ma foofu may ma foofu. waaw mon père. waaw fii dina baax ci angle bi ci mbedd suuf bi. ah fii baax na. waaw xaaral ma droit. waaw kay ku baax jërëjëf. père xanaa koor gi daf la jàpp. waaw koor gi de téye na ma lool walaay. kon jërëjëf ku baax. maa ngi yegg kër ga. maa ngi ci mbedd suuf bi rek fa laa dëkkee. waaw koy jërëjëf waaw. yal na yàlla yokk yiw waay. dama ci wut yiw nii. waay yal na ko yàlla defal. waaw koor gi moom ni ngay wutee yiw. baax na wax dëgg yàlla jërëjëf.
tamit ma soofi yow tamit yii mën ta ñàkk koor gi faaw nga dimbali defal bu yàlla doon keneen la sax garaaw mais man paa bi moom mais paa bi da nga koo xam dafa mel ne xam na la de xam nga ko ñëw suñu kër di soof lam nañu bu rëy bu ñëwee wax rek lay def fekk nañ ñu woor sonn bay bëgg a dee muy ŋàlleeku di ŋàpp-ŋàppi raj kii ni ma ko simee non mag nag da nga koy jox cër yow tamit nag xanaa mag bu jar a jox cër xam naa ni mu la gisee nga solo moo tax mu waxee noonu te de xamoo kii ba pare seytaane nag wii peeru seytaane déet waay kon père bi su ma ko yóbboon du ma ko yóbbaale naa la ko may naan la bu ko yóbbaale nga ko yóbbaale waaye seytaane yooyu la yow lu ma la wax doo ko def non du loolu dama ko doon dimbali rek dama ko yërëm ci koor gi quoi bàyyi de moom mooy loolu jëriñoo dimbali de après dañuy dem di la waxal loo xam ne mooy loolu su dëgg ak yooyu il n'ose pas vraiment yaakaaruma ko boo xamul rek kii maa ko xam bàyyi xel ci li ma lay wax léegi naa si bàyyi xel del def ay mëlfa yu baax yow lu bëgg yàlla nay yu jàmm jongoma comprendre nga ba pare ngay wóor tamit quoi del wóor yow waaw tamit tamit damay nekk sama période non mais man déjà da nga may merloo quoi del wóor quoi parce que man tamit kilifa laa dama bëgg jabar joo xam te ni day wóor di jàmm yàlla koor gi dalaa jàpp moo tax nga nekk fii di ma mel si li ma koor gi jàpp ma mais tamit bëgguma tamit gis la yow ci anam boo xam te ni c'est pas normal du tout dinaa wóor su ma setee dinaa wóor هلالك يا هلا بك هل هلالك يا رمضان والله اشتقنا فرحنا بك mais toujours suivre. macha allah. kon jàpp la de. non jàpp na ma de dama jël si loolu nekk na. waaw as moom bi. as nga si nga xam woon na ko. nga engagé ci ok après. ok merci beaucoup ok. da ngay jaay soof rek dootoo ko defati eggal ci biir. ومن شروط السعة الصوم الحق ومن لا عقل له كالمجنون والمغمى عليه لا يسير منه الصوم في تلك الحالة ويجب على المجنون إذا عاد إليه عقله ولو بعد سنين كثيرة. mbokk yi Tivaouane fii laa juddoo waaye. yaa am na nga xàmmee woo kii. kanam gi xaw am na lu ma xaw a jox nag waaye man ko waaw xaw naa fee bind. waaw. bàyyi fi jàmm rek. borom kanam gu xooy gi mel ni pël bu san jàpp xàmmee woo jox la dara. kanam pël bu san jàpp ba mu laay. ki moo fi daan ñëw di seet si dëgg bi. dëgg la. ñaata dëgg la. seet si dëgg la. ban jaay lu ma yow nga may bañ a wuy nii rek. man de xam nga ni su ma nekkee sama téere bii moom xam nga ni pour nit woo ma pour ma dégg la lu jafe la. waaw ni jaay. su ma toogee ak yow nga war a def téere bi nag. loolu moom dëgg la booba léegi nag maa ngi waxtaan ak yow nag dëgg yàlla. waaw ma ne wala tey ma xel bi islam naa noonu. dëgg yàlla tey daal koor gi xam nga damaa jàpp goo xam ne moo tax mënumaa naan dara man daal ba ma naanee tuuti lekk tàndar bi booba laa si doyal. effectivement man la ma te yow suba la Ramadan non doo ñu tëj saison yi quand même ça va da ciy baax sax mais tey moom paa da nga ne ni personne joxe fi na rendez-vous yow tamit bébé moo ñëwee rendez-vous loolu nga gisal laa gis kay paa bi ci biir مسموحين خير وبركة مرتاحين والحبايب مجتمعين yow ci biir. naka ko. maa ngi fi. ça va bien. naa yaa ngi koy commissaire. Siya, sino? Nalo bisa? Logo. Ano kay nalo? waaw xanaa ma barkeelu si rek ndox mi dëgg yàlla ndax ay sabate gen boobu yaa ko toog bi jaar Dole ko xam na may xew. wallaay asib xam naa loolu dag maa bëgg nag dag maa bëgg Loolu am na di do. bismillah alhamdulillahi rabbil alamin danaa ko moo lii dafa baax maanaam gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp luñ la joxati nga koy naan wala nga koy lekk boo ne bismillah dara du la mën a dara te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci Al Maktoum dégg naa ko ci benn kestam mu ni booy lekk la wala ngay naan nga wala loo manti doon nga ne bismillah liñ la defoon du la mën a dara bu la toog mooy ne ko dara mën a dara waaye sant naa la gërëm naa la
jërëjëf alhamdulilah dem naa ne. fan yii ak loolu weesu bëgg naa ñëw tàmm. ah si nga si. waaw. am benn. boo yow laa roose woon. waaw ay temps mën nga roose woon. waaw yow laa roose woon kay. léegi nag tey nga ne aasi ngay seet si. yow booy xanaa dañ la wax man sama deret moom sama grâce moom xanaa daa am loo ci dégg. wala yow il faut nga raxal sa sang il faut mu jaxasoo sama sang pour nga mën a am jàmm. ah foofu la waaye du kër gi mën naa nekk foofu waaye du ci kër gi doxaan nga dëgg ñuus naa ko fu ne wulli naa ko fu ne toroxal naa la fu ne xëppee naa la ndox fu ne sa kanam gi di mel ni aliment di nga xam booy xam nga la waaw vergogne may ma sama kër gi laa bëgg bu fi tege sa tànk ah waxtaan jàmm. jëm yow de booy dama doon waxtaan rek daa ci kër. yaa xam nga ne mosul code bi mu commencé ba ni mu waaj a jeexee dama kontaan ci yow parce que da ngaa soppi nekk li ngay ñu doon fuloo wàññeeku na changé nga ci lu bari ni nga ñàkk woon jom léegi ren am nga jom. jàkkoon naa jom moom. kon nangu nga. déet moom kay laay jàkk jom sama jëf parce que yàlla baax ko ci xaw a jaaxal. sa diggante jot na. ah ba da nga jël aasi suuf. non tamit maa laa xam ni aasi mais bëgg naa ko de. waxal normal. tamit maa nga xam ne aasi mi bëgg nga ko. la non laa xam ne aasi rakku dëgg na. ah tamit maa nga ko xam. fekk sama xol bi sori na ci moom loolu. waaw léegi nag comme xam nga ne aasi rakku dëgg la. rakk geeg mag di ñëw mais xam nga ne dëgg ak aasi bu ndee ay rakk maay seen baay xam nga loolu. waaw te daan naa la ñuus. bi may xale. waaw léegi maa ngi léegi laa la gën a mën a ñuus barke Seydina Mohamed léegi laa la gën a mën a ñuus léegi nag sama kër baax booy bàyyil samay doom bàyyil mais fii. Père John sa diggante ma ni ngay mel ni yow ma dara ñu jàpp ndaxte John gis naa ko ni muy mocc di ñàkk jom sa kanam te loolu waru ko nijaay yow da ngaa tàng xatal kon ñëpp ñu ko waxtaan xale yaa koy waxtaan mag ñaa ngi koy commencé te nijaay loolu neexuma parce que su ma sañoon kenn du la wax dara waaye nijaay ñoo xoo faral ndax da ngaa tàng John amul benn problème. añ kay John am na problème John dafa bon soxor añaan. waaw. waaw. nijaay war ngaa wax loolu John. waaw waaw. nijaay barki démb bi ngeen toogee ci salle bi ngeen di waxtaan dégg naa leen wax yëpp kenn amul problème mais ndu yow yaa ci sikki nijaay yow tamit am na loo xam ne neexul ci xol de. waaw. waaw. nijaay mën nga ne yow soo nekkee ci jàkka ji dangay wane sa takkadar gi soo nekkee ci kër gi noonu soo demee ci mbedd bi noonu soo bëggee lu ma neex damaa bëgg nga wàññi sa xatal gi laa wax. man daal benn affaire dinaa la ko yëgal man ñoom diñ ma jàppee seen benn ñoom diñ jàppee seen bopp benn Mamadou jàppee ma seen bopp benn Mamadou. boo yow xanaa bareka yow kese la doom nga ci waawan wala da ngaa jàpp ni yow kese la ñu fay 7500 nga tëdd si table. moom la jaaxal. fii ñëpp a jongu ñu la dàqal laale kese fi ne bàyyi samay doom. dana ñàpp xoolal ma ñaaw naa ma ñëw dugal yow dinaa la may jàpp yow samay doom tëdd ba 3 heures ba tey jàkkaarloo bàyyi ma sama dëkk mën naa ko. ngir doo ma jaay gerte. jaay mën a tus. aywa jaay dama mooy ma la jaay man day jaay ma ko. loolu du ma ko nangu loolu du ma ko nangu gis nga ñoom buñ bëggee may neex ak ñoom dañ may jox respect jox ma cër moom dégg nga. la ko mënta weesu moom muy mocc ngay tàng di gën a yëg. waaw ah. waaw nijaay de boo bëggee li ma neex nga nangul ma li ma la wax. waaw dégg benn affaire dinaa ko nangu nag dinaa ko nangu de. waaye nag ku ma ci wokk rek ma xuri la moom. nijaay ku la wokk bu ko xuri raay ko. ku la wokk nga raay ko wàññiwu la dara nijaay. waaw baax na yow moom mënuma laa bañal dara moom waaye bu soobee yàlla moom li nga wax moom dinaa ko def de waaye nag waaye bëgg dañ ko nangu. waaye baax na waaye du ma nangu kenn ku ma yeb de waaw. baax na li nga wax dinaa la ko jël ñu bàyyi ndox mi nga dugal ko si frigo bi. waaw li jotoon tuur xam naa ne matul 10 000 mais fay ci ndox. li tuuti si ndox mi matul 10 000 ma fay ci ndox sa 10 000 bi ma fay ci ndox xam nga woon la gis nga booy sa baay maa ko ëpp xaalis foofu sa baay ak baayam sa rakki baay magi baayam ka jàngal baayam maa ko ëpp alal foofu ma mënoo maa jaay xaalis dama ne nga génn sama kër xaaral ma tànn yow naa la may sama doom 3 heures du matin nga jàkkaarloo moom muy tiit waaw mais xaj. moo ma jaaxal gémmiñam bu yëmbax gi mel ni balaa. Asi moom la ma tax ku baax ku bëgg la ma tax Asi moom Asi
maa la ñaan Asi ba ñàkk bon bi mu bon. Asi ci boppam moo bëgg lu bon wax naa ko bàyyi kii ba sonn mu topp ko ah cim gémmiñam gi di mel ni robu évadé. زعلنا مسموحين خير وبركة مرتاحين والحبايب مجتمعين صوم وطاعة للرحمن هالهلال